واجعل بنائي بناء علمي وعمل بسنة وحلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المحسنين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا وبكلامي وبإشارة اهد مريدا يطلب الإنارة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki julli ni mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaara te di leen baalu àq bu baax baax te di leen ko baal tey ñaan yàlla mu boole ñu baal ñun ñëpp te di ko ñaan itam mu nangul ñu mbooleem suñuy jëf yu baax ak lépp loo xam ne ñu ngi koy góorgóorlu rek ci lu baax mu nangul ñu ko te fulal ñu ko te làqal ñu ko fu yàqadul àgg ba faaw ci darje Serigne Touba. di ko jéggalu it suñuy bàkkaar ak suñuy rëcc-rëcc lépp mu jéggal ñu ko te faral ñu ko te soppil ñu ko muy aw yiw. di ñaanal bu baax mbokk yi nga xam ne jiitu nañu suñ boroom doon leen yërmande ak njéggal bu baax baax fa nekk ba mu gënal leen fu fii ñu jóge ci daraje Serigne Touba. di ñaanal bu baax itam Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñ boroom bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam a kanam ba lépp loo xam ne sumb na ko yéene ko ngir liggéeyal ko Serigne Touba loolee mu mën koo àggale ci coobareem ak ci kàttanam ca nam ko bëggee tam ànd ko mboolem mbokki jullit ñi ak mbokki taalibe yi. ginnaaw loolu itam ñu fas yéene ñëw ci benn tomb ci tomb yi nga xam ne daan na fi jaar ñu ko fi daan rotal muy tomb bu am njariñ bu am solo lool ñu koy tuddee faidatul wirdi wa asaaruhu maanaam njariñ li nga xam ne wird am na ko ak jeexital yi nga xam ne dana ko def ci nit. wird nag bëri waane buñ ko waxee ñu bëri seen xel ci li muy dem rek mooy yor sa kurus di tudd baatub laa ilaha illallah wala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala yu ni mel waaye loolu wird gën na koo yaatu. te buñ ñëwee ci waxi mutasawwifoone yi ñoom indi nañ ci ay wax yu bëree bëri indi ci it ay gis-gis ñu ne wird buñ ko waxee mooy askar wala ibaadaat yi nga xam ne suufi yu ne dañ ko daan taqoo ci diirub seeni dund. mbooleem askar yi nga xam ne suufi yu ne yi wala ibaadaat yi nga xam ne dañ ko daan def te bokkut ak farata yi ñoom loolu yooyu dañ ko daan jàppe muy wird. ba tey ñoom it dañoo jàpp ne wird mooy wasiila bi gën a gaaw ci nit ki mën a jege suñu borom subhanahu wa taala maanaam mooy jaar waay bi gën a gaaw boo xam ne nit ki mën na cee jaar ngir mën a jege suñu borom subhanahu wa taala. te ab jullit itam yaakaar naa ni sëkku wut mbaa muy wut lu gën a kawe loolu te mooy jege suñu borom subhanahu wa taala ndax moom buur la boo xam ne lu ko nit ki gën a xam gën koo jege waaye di ko gën a wekk itam. te it moom wird dana tarbiyee bakkanu nit ki ci topp yàlla suñu borom subhanahu wa taala ak it maanaam di sax ci di ko tudd. kon loolu rek njariñ la loo xam ne bu fekkoon loolu dongulee jariñ jullit bi war cee def kem kàttanam ci maanaam taqoo ak moom ndax bokk na ci li gën a sonal ab jullit muy bakkan. da wax na ne am na xare boo xam ban ca jógee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax sahaaba yi ne leen jóge ngeen ca jihaad ju ndaw ji jëm ci jihaad ju mag ji ban ko laajee lam leen ca njëkk a tontu mooy lan mooy jihaadu nafsi jihaad ak sa bakkan. kon bu fekkee am na loo xam ne jullit bi mën na koo dimbali ba mu mën a tarbiyee bakkanam yar ko ba bakkanam mën koo topp te du topp bakkanam kon loolee yaakaar naa ne mën na cee war na caa mën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. bokk na ci li nga xam ne mutasawwifoon wax nañ ko itam mooy moom wird bokk na ci li nga xam ne day yar ruuxu nit ki di ko yar ba mu mën a déggoog suñu borom subhanahu wa taala waaye bokk na ci ay njariñam itam mooy day dimbali nit ki ci setal ab xolam maanaam mboolem taq-taq yi nga xam ne wala ayib yi nga xam ne xol da koo baaxoo am bokk na ci la ko mën a setal muy wird. te ku ne xam ne lu mel ne rëy lu ci mel ne soxor kiñaan ak ngistal yooyu yëpp dafa bokk ci yi nga xam ne maanaam day baaxoo nekk ci xol. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni képp koo xam ne lu toll ne sarra mu ngi ci ab xolam ci rëy kooku du dugg àjjana. kon lépp loo xam ne rek maanaam mën na laa setal ca loolee kon loolu mat na di bàyyi xel waaye mat na itam di góorgóorlu. bokk na ci ay njariñam itam moom wird mooy day sellal itam maa bakkanu nit ki. bokk na ci njariñ yooyu itam mooy day dëgëral
diggante jokkoog nit ki ak suñu borom subhanahu wa taala bokk na ci kon njariñ yooyu nga xam ne da koy def. Mutasawifoon ñoom dañuy wax ne nag wird mooy yan mooy yi nga xam ne dafa rot bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ci mel ne askar yi nga xam ne nit ñi dañ koy def ci bis yi wala salaatu ala nabi loolu bokk na ci yi nga xam ne ñoom jàppe nañ ko muy werd itam mbir la moo xam ne maam mooy yoon wi nga xam ne mooy àggale nit ki ci xam jëmmi suñu borom ji subhanahu wa taala maanaam day jàppale nit ki ci mu mën a xam kan mooy suñu borom subhanahu wa taala ca la nga xam ne mooy yàlloog ca moom ngir mu xam ko. te bu ñëwee ci alxuraan ak sunna ñoom ñaar yépp itam saxal nañ maanaam werd kon buñ gisee ñoo xam ne dañ koy weddi wala ñu di ko dingat damay jàpp ne kon ñooñ seenub dégg moo leen nax wa illaa dañoo déggut wa illaa itam maanaam dañoo amut benn gis-gis bi ndax alxuraan ci jëmmi boppam da koo saxal ay yoon te ndax dafa wax ne ida laqiitum fi'atan fasbutu waskurullaha kasiran la'allakum tuflihun maanaam day leen tudd yàlla lu bëri te tudd yàlla kenn mënu ko génne ci sikar waxaa ne wabtaxu min fadlillahi waskurullaha kasiran la'allakum tuflihun waxaat itam wala zikrullahi akbar waxaat itam fadkuruni adkurukum washkuru li wala takfurun waxaat itam yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran kasira yooyu yëpp ay aaya yoo xam ne day ñaax jullit bi ci rek muy bëri lu muy tudd yàlla suñu borom subhanahu wa taala kon loolu bokk na ci ni ko alxuraan saxale kon buñ gisee ñu koy dingat wala ñu ciy indi yeneeni wax yu bokkut ak li alxuraan wax kon ñooñu dañuy jàpp ne rek maanaam li ma wax léegi rek seeni dégg leen nax way laa sax maanaam déggul bu ñëwee itam maanaam ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it saxal na ko ndax dafa wax ne alaa unabbiukum bi xayri ahmalikum wa askaha hinda malikukum wa arfaaha fi darajatikum wa xayru lakum min infaqi dahabi wal waraq wa xayru lakum min an talqu aduwakum fa tadribu ahnaaqahum wa yadribu ahnaaqakum xaalu bala ya rasulallah qaala dikrullahi dafa wax ne ndax duma leen yee ci jëf yi gën ci seen i jëf te gën a sell ci seen moomeel te yëkkati seen i daraja te gën ci yéen itam ngeen jël seen i alal di ko dépassé te gën ci yéen itam ngeen di dajak noonu yi di leen dóor ñoom it ñu leen di dóor ñu ne ko axakay mu ne leen zikrullahi mooy tudd yàlla kon loolu rek dayoon na sëkk ci maanaam lay wu mat sëkk ci jullit bi rek mu di ci góorgóorlu waxtu wu nekk ak di ci nab nabi waxaat itam ne ana inda sanni abdi bii wa ana maahu ida zakarani fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi wa in zakarani fi malain zakartuhu fi malain xayru minhu maanaam man day maa ngi toll rek fi sama jaam bi njorto sama jaam bi daal fu mu ma njort foofu laa koy toll daan ne saa yoo ma tuddee ci sa bopp mu ne ma tudd la ci sama bopp saa yoo ma tuddee ci mbooloo nag ma tudd la ci mbooloo mu la gën te loolu yaakaar naa ne tuddug suñu borom ci ab jaamam loolu dara gënu koy daraja dara it maanaam gënu ko di ak kawe mu ñëwaat ci beneen xadis itam wax ne fa inna allaha qad harrama ala naari man qaala laa ilaha illa allah yabtaxi bi salika wajhullah maanaam suñu borom araamal na ci sawara képp koo xam ne day wax baatub laa ilaha illa allah te jëmmi suñu borom ja rekk tax kon loolu rek buñ ca yemoon mu da doy sëkk rek ci ay dalil ak ay tegtal ci ñu koy weddi ci ne ñoom xëy na seenu dégg da leen a nax bu baax a baax a baax a baax a baax buñ waxee nag zikkar ñu li ma wax léegi rek xel yu bëri rek day dem rek ci yor sa kurus di tudd yàlla wala di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte ci la bokk waaye gën na koo yaatu ndax Serigne Touba dafa wax ne wa afdalu zikri kitaabullahi maa tadabburi wal intibaahi maanaam ngën gi tudd yàlla mooy jàng alxuraan kitaabullahi kon mooy jàng alxuraan waaye nag na ànd ak settantal bu baax a baax a baax ndax loolu alxuraan ci jëm boobu moo ko digle afalaa yatadabbaruuna alquran wa rattilil qur'ana tartila kon li gën ci tudd yàlla gu nit ki di def mooy jàng alxuraan waaye itam wax ne fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqri al qur'ana laa yansaahu képp koo xam ne bëgg naa jege suñu borom subhanahu wa taala nay jàng alxuraan te wax naa léegi ne bokk na ci wird la muy def rek mooy day jegeel nit ki suñu borom subhanahu wa taala te alxuraan jàng ko dafa bokk ci li nga xam ne moo jegeel nit ki suñu borom subhanahu wa taala waaye tegaat ci ne qultu fa man yurid rida rahmani fal yusbitan tadabbur alqurani adim tilawatan li dil kitaba walaw salasatan min al ansaabi képp koo xam ne bëgg na ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala kooku nay saxale jàng alxuraan te di ko setantal donte bis bu set ñetti isib la cay jàng it na ko jàng
ndax sëriñ bi dafa wax ne kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilawatan li gayri dikrin qad nudim maanaam bépp murid boo xam ne ñëw na wéeru si ci man jox ma léppam bàyyi ma boppam kooku digal naa ko ne jàng alxuraan kon loolu tegtal la ci ne maanaam bu ñuy wax wirdi itam dogub alxuraan bi nga xam ne da nga koo saxal di ko jàng wala dogub xasida bi nga xam ne da nga koo saxal di ko jàng loolee ci la bokk ndax xasida génn tudd yàlla suñu borom subhanahu wa taala ak sikkar ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax loolu suñ Tuubaa da ko wax ci mawaahibu naafi na salaatu sitta bi mathi sitta maanaam xasida yi ci ëpp ay salaatu ala nabi la te salaatu ala nabi dafa bokk ci wird kon xasida ku koy jàng itam kon yaa ngi ci wirdu googu nga xam ne kon moom la ñuy waxtaane fii kon bu ñu gisee ba tey am ay nit yoo xam ne dañoo bëgg a maanaam li ñuy tuddee réeral ci yu demee noonu dañu wax ne naan wird maanaam ñëwul ci alxuraan wala ñëwul ci sunna wala jàng xasida wala yu mel noonu bëgg ñu koo gaafalal wala bëgg ñu koo bonalal kon yaakaar naa ne bu ñu delloo ci dalil yi danañ ci am ay dalil yu wér-wér waaye danañ ci am ay lay yu wér-wér yoo xam ne danañ ci mën a joggi ngir man leen a dolloo seen wax joojo nga xam ne amul solo. bu ñëwee itam ba tey Sëriñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne wird de bu ñu xoolee place bi nga xam ne moom la am ci sariya maanaam place bi nga xam ne occupé na ko ci sariya mu ñu ne ko mooy ban mu ne mooy jege suñu borom subhanahu wa taala maanaam kuy wird wala koo xam nga am nga ab dog booy def moo xam dogub julli la boo xam ne waxtu yu woowu jotee da nga ko julli wala muy dogub alxuraan boo xam ne waxtu wu jotee di nga ko jàng wala muy dogub xasida boo xam ne waxtu wu jotee di nga ko jàng mu ne loolu day lam lay jural mooy lan mooy jege suñu borom subhanahu wa taala daan ne sax bu ñu waxee wird lan mooy wird ci jëm boppam mu ne mooy ak jaamu yàlla rek la goo xam ne nit ki da koy def te wutal ko waxtu gépp jaamu yàlla goo xam ne nit ki mi ngi koy def wutal ko waxtu di sàmmonte waxtu woowee ba saa yu waxtu wa jotee mu mën koo def ca nam ko war a defee te dara du ko yàqal mu ne loolu mooy wird mooy li ma ko waxee léegi moo xam julli la goo xam ne da nga koo saxal ne kat saa yu ma jullee gee wala saa yu ma demee ba julli gi ba guddi gi xaw a sori dinaa ko def te saa yu waxtu wa jotee dara bañ la ko yàqal nga def ko mu ne loolu na nga xam ne kon wird la bu doon dogub alxuraan booy fas yéenee def waxtu wu nekk moo xam juróom isib fukki isib ñetti isib sax nga xam ne waxtu wa nga taxdiide na ca nga koy def saa yu jotee nga def ko sax dara du la ko yàqal loolu ba tey wird la bu doon dogub xasida itam ba tey loolu wird la kon jëpp jëf ju baax yu nit kii di def te wutal ko waxtu ba waxtu woowu bu jotee mu ma def ko te dara du ko yàqal rek loolu maanaam day dugg ci biir wird sëriñ bi it wax ne fa kullu wirdin yuridul murida la adratallahi wala yaida sawaun intama ila al jilani aw intama li ahmad at tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qataan ala sawaabi mu ne nag bépp wérd boo xam ne bu ngeen ko jàppee mu yeggale leen suñu borom ak wérd wu mën a doon loolu téye leen ko na ngeen ko jàpp te téye leen ko daan ne sawaun intama ila al jilaani moo xam muy wérdu Cheikh Abdul Qadir Jaylaani kon muy wérdu xaadiri waaye awintama li ahmad tijaani moo xam muy wérdu maanaam tijaani mooy wérdu yi nga xam ne moom la tijaani di def kon foofu li muy tegtale rek mooy sëriñ bi yaatal gum yaatal te xëtalu dara ndax moom ci jëm boppam am na wérdu boppam kon bu fekkoon dafa xatal wala comme ñenn ñi ni ñuy def kon boobaa mu digal ñu wérdu boppam rek yam ci waaye dane bépp wérdu goo xam ne bu ngeen ko jàppee mu yóbbalilee suñu borom ak wérdu bu mu mën a doon googu jàpp leen ko kon kooku lam ñu digaloon rek ba tey ca la nekk muy falaa tuaadu man raaytum faaw yuxruju laa ilaha illa allah képp koo xam ne gémmiñam baatub laa ilaha illa allah ma ngi ko cay génne kooku jàpp leen ko seen mbokk la kon loolu rek lay wane maanaam ci mbindam mii waaye awli siwahuma min al aqtaabi est-ce que luhum qatan ala sawaabi la ndegam ñun tuddal nañu ñaari wérdu yoo xam ne yu siiw lañ muy wérdul maanaam qaadiriya ak tijaaniya waaye mooy yu bokkut ak ñaar yooyu sax tam doon rek loo xam ne danañ leen jëmale ci ak njub loolu jàpp leen ko kon moom xëjjaliwut kenn ñëpp la boole njaboote ndax moom loolu moo ko taxoon a ñëw ci adduna waaye mu teg ci jeneen wax ju am solo muy mboolee wérdi yëpp ku ko ci mën a jàpp itam fenn rek la lay jëmee muy topp suñu borom subhanahu wa taala moo xam kon muy wérdu boppam wala muy wérdu xaadiriya wala muy wérdu maam tijaani ndax wax nañ ne sëriñ bi jëm boppam wérdu yooyu daan na ko joxe daan na joxe wérdu xaadiriya di joxe maam wérdu tijaaniya kon moom li ma wax léegi rek maanaam moom dafa boole ñëpp njaboote ndax moom ba mu ñëwee la ko taxoon a jóg mooy yeesal la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon te képp koo xam ne daa wax ne ab jullit la kon ca biir yeesa googee da nga ca daal dugg moo tax mu jëfandikoo loolu mu jëfandikoo waaye mu ne nag képp koo xam ne dafa werd ba noppi nag boole ci maanaam di leen reetaan mu ne kooku moom na ngeen xam ne dafa xamul dara
waaw képp koo xam ne da koo weddi ba noppi maam boole koog nag di leen reetaan kooku yéen bu leen ko jàppee dara di ngeen xam ne kooku daal ak ñàkk xam rek ko dal ndax wérd bu ñu xoolee cosaan la fan la jóge mu ne kat mi ngi bàyyeekoo ci wahyu wala ilham wahyu mooy li nga xam ne suñu borom da koy def ab yónente wahyu googu nag mën naa nekk ñaar ndax am na wahyu yoo xam ne suñu borom day doxale diggante yónente bi ak keneen lu mel ne alquran nga xam ne yónente bi da koo suñu borom da koo jaarale ci jibril mu indi ko ci yónente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci wahyu yoo xam ne nag suñu borom da koy def direct ci kam ko jëme kon bu ñu xoolee wahyu nag wérdu bokk ci ñaar yooyu la bàyyi ko benn mu nekk wahyu nekk ilham mu ne bu dee wahyu nag kan lañ ko def mooy ab yónente rek moom la ñuy wahyu bu dee ilham nag ab waliyu la ko suñu borom di def ab waliyu moom la ñuy ilham waaye wahyu moom ab yónente lañ moom lañ koy def te boo xoolee wérdi yi ñuy wax itam mbooleem ñoom ñëpp am na ci ñoo xam ne yónente bi sallallahu alayhi wa sallam jëm boppam moo leen jox seen wérd am ci ñoo xam ne xëy na suñu borom moo leen ko jox directement kon loolu lépp daal li muy dugal rek mooy képp koo xam ne da koy weddi maanaam moom tegu ko ci yenn dalil yu leer wala tegu ko ci yenn maanaam foo xam ne mënees na coo sukkandiku bu wér ngir mën koo weddi maanaam xëy na ñàkk gis-gis ak it xëy na maanaam li ñuy def arrangé wu leen ndax jëmut ci ñoom loolu rek leen jàpp waaye du la neen waaye itam mu teg ci na képp koo xam ne itam jàpp na ci yooyee maanaam jàpp na ci wérdu yooyee na xam ne kooku kat maanaam fa mu koy jëmee mooy fan mooy ci suñu borom subhanahu wa taala daan na it lépp loo xam ne itam maanaam mu'jiza la ci ab yonent loolee mën naa nekk kiraama ci ab waliyu lépp loo xam ne maanaam suñu borom da koo def muy mu'jiza ci ab yonent nga xam ne ab yonent da koy feeñal ngir ñu mën koo gëm loolee suñu borom mën na koo def ci ab waliyu waaye boobaa nag karaama lañ koy tuddee kenn di ko tuddee maanaam mu'jiza ndax ñoom maanaam wali yi ñooy doon lu it maanaam yonente yi te it ñooy layu suñu borom ndax suñu borom xam gim xam maanaam nit ñi ak seeni lay moo tax mu yónni yonente yi ndax loolu bu ko defutoon bu ëllëgee yomal xiyaam mën nañoo taxaw ci kanamu suñu borom ndax nit ñi ñëpp xam na leen mën nañoo taxaw ci kanamu suñu borom ne ko lu teewoon nga yónni ay yonente ci ñun ngir ñu xamal na nga bëgg ñu jaamoo la ko waaye nag suñu borom xam gim xam nit ñi ak seenu mën a lay moo tax nag mu yónni ay yonente ci ñoom ba bu ëllëgee kenn du ko ci mën a lay waaw ndax yónni ay yonente moo xamal ñoom ñëpp ñu xamal ñu ne kat lii la suñu borom bëgg lii lay tere kon day mel ne kon lépp lu ñu def lu bokkut ak loolu rek suñ coobar lañ ko def waaye teguñu ko fenn foo xam ne bu ëllëgee wal xiyaam mën nañ caa maanaam yaayee suñu borom xam suñu borom nag xam gi mu xam loolu moo tax kon mu yónni yonente yooyu ngir ñu mën ñoo xamal la nga xam ne moom la bëgg kon yaakaar naa ñi dañuy koy yemale foofu ba beneen yoon insha allahu taala waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh بنائي بناء علمي وعمل بسنة وحلمي